min hu bi ajibihi yabindahu alxamnu fi bayhin wa fi salami in aati damban fama ahdi bi muntaqidin min annabiyi wala habli bi munsarimi. baax na ko. léegi buntu bu juróom-ñeenteel ci xasida bi moom la lim lamboo mooy attawassulu bin nabi sallallahu alayhi wa sallama mooy jublu ci yàlla te def yonent bi muy sa jaarukaay. sama borom nag ñaari yëpp ci dañoo ànd ak moom, benn bi mooy ragal ko, beneen bi mooy yaakaar ko. buntu bi affaire ragal ak affaire yaakaar ñoo ci nekk. bu ko defee affaire ragal nag lay njëkkee mu ne xadamtuhoo lëggéeyale da ngeen koy bind xadamtuhoo lëggéeyale naa yonent bi ma dihin ciw tagg. mu ne lëggéeyale na yonent bi aw tagg bu xam ne astaqiilu danaa xàcceloo bihi ci moom dunuba umrin bakkari dundu mada dundu boobu wéynamu fi shihari ci way buuri wal xidami ak surgawu jahili. mu ne su ma dund dafa bëri lu ci kasaara ci topp buur yi da leen taxawaalu di leen wëy di leen taggee lu dul dëgg ndeg bëgg lu leen neex ak itam topp ñu dul dara di leen lëggéeyal ñii ma dawloo ci seeni bëgg-bëgg te lañ maa dawloo lum ci bëri ay tooñ lay doon ak ay mooy yàlla bàkkaar yooyu ma toggoo nag moom laa bëgg sama borom baxal ma def yonent bi muy sama jaaruwaay moo tax ma lëggéeyalee ko tagg bii. xadamtuhoo lëggéeyalee naa ko bi ma dihin ciw tagg woo xam ne astaqiilu dana xàcceloo bii ci moom dunuba umrin bakkaari dundu dafa am bakkaari dundu yoo bëgg ku ma ko baal mada dundu boobu wéy na muy dundu bu xam ne dafa jeex fi shihari ci way buur yi ci da tagg buur yi da leen wax lu leen neex doonte la ma wax du dëgg wal xidami ak lëggéeyal jaahili ak topp jaahili di daw seeni service doonte lañ maa def loo du doon noona. mu ne atanatu topp naa is ngir xalla daaniya ràngal nañ ma ñoom ñaar muy ab seexlu wal xidam maa lu xam ne tox saa def na ragal xawaaqibu ay mujjëm ndax topp de wuy buur yi da leen tagg ak topp jaahili da daw seeni service di leen aji bàkkaar yu xam ne sàllaaw la mu mën a jural doy na ma jaaxle. ka am na nii daanaka man bii ma ci ashahru wal xidam hadiyun kem hadiyu laa mina naami ci juri kër li may nidu suma bopp mooy gëlëm googu nga xam ne dañ ko ràng muy hadiyu dañ ko nam muy hadiyu ñu daal di ko teg ràng bi ñuy teg gëlëm gu doon hadiyu defal ko fàtteeku bii doon mandargam jëm ak moom fañ koo lojee xam nga ne fa mooy dee ji rek la jëm te loolu bu baax a baax ma itam na bàkkaar li ma ci tegoo su ko dara teggiwul yàqu la rek la maa jural is ngir xalla daal ni ya ràng nañ ma ñoom ñaar muy ab seexlu wal xidam ràngal nañu ma maa lu xam ne tux saa dem na ragal awaqiboo ay mujjam ka an na nii daanaka man bihi ma ci ab seexlu wal xidam hadiyu laa mina niami ci juri kër yi. gis nga ko mu ne atanatu topp naa xëya sibaa réer ak ndaw fil xaalatayni ci ñaari mbir yi muy asexlu wal xidam mu ne ñàkk xam-xam ak gune moo ma ca dugaloon foog ne ndax koom ak àddina mooy mbir ba jar na lu ne waaw te loolu bu baax a baax waaw foog ne ndax koom ak àddina mooy mbir ba jar na lu ne moo ma dugaloon ci loolu waaye wa maa hasaltu xamee mu ma ci illa halal asaami dara ay bakkaat war na demee ak réccu waaye loo amul njëriñ moom loo amul njëriñ rek lay do talla perte ci lay mujj moo tax réccu rek ak gis neenu na ay bakkaat loolu la ci jël waaw gis nga bu baax a baax mu ne ñàkk xam-xam ak gune waaw gis yëngatu foog ne dara la moo ma dugaloon ci yooyu waaye dégg loo amul njëriñ loo amul njëriñ rek la réccu rek laa ci jëlee loo amul njëriñ rek la
xasanatu topp naa xayya siba réer ak ndaw fil xaalatayni ci ñaari mbir yi wa ma xasaltu amee huma ci illa ala al asami dara ay bakkaar wa nadami ak réccu fa yaa xasaarata nafsin waanaa perte ak bakkan fi tijaratiha ci yaxantum lam tastari bakkan boo xam ne jandeewut addiina diina bi dunya ci àddina walam tasum te waxaale wu ko mu ne àddina bi ku ci nekk rafetal diina jaralul la muñal poñatam àddina sa dund du am bénéfice àddina bi ku ci nekk rafetal diina jaralul la muñal poñatam àddina mu ne sa dund du mën a ñàkk kasaara mukk te loolu waaw xam nga istara jënd na kasa bi kasa dafa am ku ñuy nasab di ko tuddee mafool am ku ñuy jarak baa bu ci gannaaw istara kiñ nasab mooy kiñ xam kiñ jar mooy kiñ ñàkk istara diina bi dunia mooy nangu naa ñàkk dara ci àddina ndég nga xam diina joomat loolu nag ku ko nanguwut fii man da ñàkk ci dund bu kat te lu mu waaw lam tastari boobu jëndeewut ak diina bi dunya ci àddina walam tësum te waxante wu wa may yebbi ku jaay na mu ajilan alaxira mooy njëriñal alaxira min wuti moom bi ajili yi jëndee ko poñatam àddina kum taxa nangoo ñàkk njëriñal alaxira yebin dana bir la wa ñaal ko alxam nu perta fi bayen ci njaay wali salamin ak ci salam le bis dana ñëw mu xam ne perta na te lu bu baax a baax ndax alaxira mënul jeex njëriñal bànneexu àddina ba taxaw bu dutee njëriñ du ko fekk moo di alaxira bànneex moo du ko jëfe te lam soxla woon wutu ko bu ko defee yëpp dafa am ku ñuy nasab am ku ñuy jaral baax mu ngi mel ni tastari léegi nag buy ci gannaaw yëpp ki ñuy jaay ki ñuy nasab moom la ñuy ñàkk ki ñuy jaar moom la ñuy xam bu doon ci gannaaw istara kiñ nasab moom lañ xam kiñ jar moom lañ ñàkk buy ci gannaaw baax nag kiñ nasab moom lañ ñàkk kiñ jar moom lañ xam tey boo ne istaraytul farasa bi alfin mooy da ngaa ñàkk junne nga xam fas junne nga xamoon nga joxe ko ñu jox la fas te loo ne alfarasa ki nga nasab mooy li nga xam alfun ki nga jar mooy li nga ñàkk ci istaraytul farasa bi alfin mais nag boo ne biatul farasa bi alfin fas nga ñàkk nga xam junne wa man yabi ajilan minhu bi ajilihi mooy ki ñàkk àddina ki ñàkk àllaaxira ndég poñatam àddina loolu ku ko def day tarta wa man yabi ku jaay na mu ajilan njëriñal àllaaxira mënu ci moom bi ajilihi jëndee ko poñatam àddinaam yëbim dana bir la wa ñaal ko alxamnu tarta fi bayen ci njaay ko fi salamin ak ci salam le yëpp ay wax la yu xam ne ragal lay tegtale gum xam ci diggante ma boromam te jàmm bu ne it nag dafa war a ragal ndax borom bi ku sañ doone la su boobaa nag lim xaaye da nga ko war a moyu li muy santaane da nga ciy taxaw waaye bul jox sa bopp njàmbaar ak la luñ xaaye wala sàgganee liñ santaane su boobaa nag buñ la ko nattoo bam dal la war na laa jaaxal lii moo tax mu wane ragal waaye teewut nag yàlla ku baax la koo xam ne mel na nuñ ko war a yaakaaree mu wax wax yaakaar mu ne in aati bu ma dikkalee samban bàkkaat man bu dee def naa bàkkaat ak bàkkaat ba lu mu rëy rëy fa maa di de sama kóolare bi mun taqidin daa ji fireeku min hu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma kóolaranteeg yonent bi da ci yaakaaree tinum loolu moom bàkkaat bi teppiwu ko kóolare gaa fi ba léegi wala xam ni def sama buum bi mu sori min daa ji dagg te itam buum gi ma booleeg yonent bi buum googu daggul kenn laa ci julit ñi te julit boo gis rek yàlla da ko booleeg yonent bi waaye su ko dara boolewuloon ak yonent bi du ko mën a gëm mukk waaw julit boo gis rek
dafa am nu ko yàlla boole yonent bi rek su boobaa nag buddu doon la leen boole du ko mën a gëm mukk du ko mën a gëm mukk te lu mu wax mooy lu mën a xew nag bàkkaata bi nekk waaye ngëm moom kon buum gi moom dagg fa inna lii ñeexal na ma dimmatan kóolare minhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tasmiyati ci tuddee giñ ma tuddee muhammadan muhammad mu ne tudd gi ma tudd muhammad muy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa de kóolaranteeg moom da ci yaakaaree tinum woowa te moom aw fal xalqi moo gën a matale ci bindeef yi biste moom yi ci kóolare te ñëpp moo ci gën a matal kóolare su ko defee ñu ne ku tudd Muhammad wala Ahmad du doon mukk ku yàllay xisaab te mu ne moom Muhammad la tudd kon mu ngi kóolarante yonent bi ci loolu da bëgg mu làq ko ca loolu nag firiwul ne yow boo tuddee Muhammad war ngaa ñeme yàlla de laal luñ xaaye wala de bàyyi luñ santaane ndax sama borom mbiram neexul a xam mën na koo wax aj ko ci sarta te sarta bi du la ko wax moo tax sooy boo di ko ragal mën nañ ko wax ci sarta te sarta bi baxaale wuñ kon moo tax sooy boo di ko ragal rek dégg daal la demee dégg nga Ahmad Nawaji kenn la ci ñi tagg yonent bi mu ne man maddaah lañ may wax tagg katab yonent bi te Ahmad laa tudd te tur wi laa amee ñii ma laqabalee maddaah man xaama Ahmad ak tagg katu yonent bi lu ma ci gën a neex Nawaji mu ne summitu bismika wal maddaahu lii laqabun yaa habasal ismu aw yaa habasal laqabu xaama lu ma ci dàqal dégg la wax waaw summitu bismika wal maddaahu lii laqabun yaa habasa lismu aw yaa habasa laqabu xama lu ma ci dàqal de ne ko mu ci dàqal de lay wax ba am na ko beneen yoon incha allah